parce que ay mag ñoo fi tok né mag mu fi jott am nga kër ya nga ak sa njabon am nga sa dom am nga sa borom kër am nga sa ay ambi jam li ñi xal ci yeen moy kep ko xamni jogé ni fi ci démé kërëm waxtaan ak njabonam pour wax leen li nga xamni moy taxa jog ñu japp lañu pour ëlëk ñu jël mairie bi